yi dañuy ñëw toujours pour terminer suñu waxtaan bi ñu doon wax ci mbirum jàkk ci jumaa yële passé waxtaan nañ ci place jàkk ci société bi njariñu jàkk ci jullit bi ak xéewal yu bari ya fa am yépp waaye tamit waxtaan nañ ci ki gën ci jullit yi comme yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ñu ko waxee mooy ka jiitu dem wuy sa jàkka ja waaye mu jëfaa génn jàkka mooy kër gi nga xamee ni yàlla moom la askanal boppam kër yi wër yépp tabax nañ ko ba mu jekk waaye yàlla benn la ci askanal boppam mooy fi ñu nekk subhanahu wa taala ndax yàlla subhanahu wa taala moo ñu wax ni inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi bakka mubarakan wa hudan lil alamin jàkk kër bi ñu njëkk wàcc ci kaw suuf mooy fëri Kaaba ga nekk ca Makkatal Mukarram moo tax doomu aadama fu muy sanc rek la mu war a njëkk a sanc mooy jàkk ndax njariñam ci ruuxam njariñam ci volet social am waaye njariñam ci volet économique am waaye njariñam ci wax volet xam-xamam jàkk rôle yi muy joué bari na trop dinañ ci fàttale tuuti waaye li taxoon jóg mooy volet social bi moo ñu taxoon a jóg waaye ci wàllu éducation ñëpp xam ne jàkk yar loo bokk na ci li gën a am solo ci jëf ji mu war a jëf ci doomu aadama bi maanaam tarbiyatu ruux ndax li ñuy def julli ju mbooloo di fi jàng alquran di fi zikar yooyu ñëpp xéewal la yu mag fa yàlla yu nga xamee ni ñu ngi ciy tàggat suñu roo mu ñuy gën a jige subhanahu wa taala ngoon boobu war na ci njaboot yi ci waajur yi war na ci famille yi ñi nga xamee ne ay yarkat lañ moo xam jàngalekat lañ wala ay formateur lañ ñoom ñëpp war nañ ñu delloo génération yi fi nekk préparer génération yi fi ñëw jim leen taxatle ak jàkka jim leen ñiinloo jàkka yi ndax xale yu ndaw yi sax dañ leen war a andi si jàkka yi léeg-léeg nga dem si jàkka nga gis benn mag ñàkk xam di génn xale yu ndaw yi ñuy génn ci biti ak wax ju naqari ak wax ju dëgër loolu njumte mën ko wees njumte du rëy ndax amuñu fenn fuñ ko teg te nit nag lépp lu muy jëfandikoo ci àdduna war na dawal xelam tuuti ci seet fan la ko teg digganteem ak boromam digganteem ak charia ndax mag ñu njëkk ñi xale yu ndaw yi de daan dem jàkk ndax kenn si yéen réeréewu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mus na di julli dégg benn xale benn liir buy jooy ci ginnaawam loolu am na lu muy wane mooy am na xale bu nekk ci ginnaaw waaye yonente bi ci mbaaxam ci yërmande dafa gàttal julli ndax xelaat ne ne danger xale bi mu ngi ci danger bu nga xamee ni war nañ ko taxaw waaye wëy juróom war na ko taxaw war na ne loolu xale ñu ngi ko daan accepté si jàkk waaye beneen bi gën a am solo mooy ñun ñëpp xam nañ ne ci taarix yonente bi alayhi salaatu wasalaam doomam bu ñuy wax Zeynab am noon na doom bu jigéen bu ñuy wax Umaama amoon na doom bu ñuy wax Umaama moom Umaama moomu yonente bi ba muy julli
moom mu nekk ko yonente bi daf ko doon gàddu buy jóg yëkkati ko buy rukoo ak moom bu si jógee tekk ci wetam loolu war na ne jàkk ak seetani sa xarit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bés musu na julli sëtam bu ñuy wax alxasan di doomu ali ak fatima moom yonente bi ba mu ko ba mu sujjóotee dañu gis ne xasan dafa ñëw yëg ci kaw waaye ci ñeewante ak yërmande keroog rukoo ba yàgg na lool keroog rukoo sujjóotu yàgg na lool ba ñenn ñi sax yaakaar ne mais lan moo daal yonente bi ba boobu mu yàgg ci sujjóotam bi leen nga gis koo xamee ne ku mel ni man ku sot yëkkati baat bi xool gis ne xasan moo nekk ci kaw mu sëggal gis nga loolu yëpp war na ne xale dinañ ko yóbbu ci jàkk li ci gën a am solo foofu mooy xale dañ ko war a miinal jàkk ndax xale boo ko miinalul jàkk mu miin leneen waaye tamit ñun xam nañ ne jàkk léeg-léeg ñu ne jigéen warul dem sa jàkk ndax xadis bu ne jigéen day bu jullee ci wetu ci biir néegam moo ëpp yool bu jullee ci ëtt bi bu jullee ci ëtt ba moo gën am yool bu jullee ci jàkk ja mais loolu ñàkk dégg xadis bi la ñàkk dégg xadis bi la man dama jàpp ne il est obligatoire te ci ñu jàpp xel nii rek ci charia il est obligatoire dafa war jigéen ñi dem jàkk ndax lan jigéen ñi war a dem si jàkk est-ce que ñu ngay jàng ci kër ga amul benn borom kër bu tal njabootam léegi di ko jàngal ñi ci gën a bari ko mais jigéen ñi bu demee sa jàkk de lu bon bon dana xoraatu lu nga xamee ne dana ko jëm ci diine léeg-léeg ñëw na sëriñ bi imaam day nee na nangam ak nangam lu bon bon dina ko jàng mais jigéen ñi bu demul si jàkk yi ñu ne dañ koy tere jàkk yi ak xale yi bu ñu dem si jàkk yi mais ñoom ñaar bi ñu dem ci place yoo xamee ne du place yu bii mais ñu ngi leen di empêché di leen tere place bi ñuy jaamoo yàlla mais ñu leen nangu ñuy dem place yoo xamee ne dëppoowu sax ak diine donc nañu dellu sa waat suñu xel surtout jeunes filles yi ak jeunes garçons yi nañuy dem si jàkk yi ndax foofa lu bon bon daal ñu fa jàng dara bu dee xale bu ndaw boo ko dàqee si jàkk bi dina ko métti xale dafay yëg boppam dina dem ba bay jàkk te bu màggee loolu du sotti ngoon nañ leen miin loo jàkk ji même di fi def ay activités yu nga xamee ne da leen di attiré pour ñuy fréquence si jàkk ji jàkk du pour julli kese jàkk dafay former nit te mën na former nit ci même domaine ba xamee ne mu ciy jàng te loolu lépp ci cadre solidarité la buy ñëw ci kanam en jullit yi nga xamee ne wala waa quartier ba wala ñëpp ñu nga xamee ne ñooy daje si jàkka ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne laa tamnaw imam allahi masajida xadis wér yonente bi moo ne bu leen tere jigéen ñi ñuy dem sa jàkka ji ngoon boobu nga gis ne jigéen war na dem jàkka bu dee farata yi na dem julli si jàkka bu ko may bu fekkente ne toogul maanaam ci ñun téye ko waaye ñu téye ko ndax waaye ñu tam kenn ko tëj bu fekkente ne ay naafila nag yaakaar naa ne mu jullee ci kër mooy li gën waaye kenn amul droit di tere jigéen mu dem jàkka ndax am na benn soxna xam nga Abdullah ibn Omar dafa am benn doom ji mu ngi tuddoon Bilal moom rek laa gis si naari bi doomam Bilal Abdullah ibn Omar doomam bi ñuy wax Bilal dafa am jabar ji tàggu fa nekk dafay dem jàkk Bilal ne ko doo dem jabar ji ne ko boo dinaa la kalaame maa ngi dem ci Abdullah ibn Omar ba mu demee Abdullah ibn Omar woo mais yow mu nekk yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen tere jigéen ñi ñu dem jàkka yow nga ne da ngay tere sa jabar bu dem jàkka Bilal jëlee ba tey ne du dem jàkka
Abdallah ibnu Omar ne ko wallahi tant que yaa ngi bàyyi yaa ngi tere sa jabar muy dem jàkk bés ni ko tey dogoo rek ba ni muy génnee àdduna waxatu la moom loolu musiba kuy dem jàkk nga ne ko da doo dem jàkk kooku musiba waaw ndax jàkk dafa am benn quiétude bu am benn quiétude maanaam mën na dindi sa stress loolu c'est très important ñoom fu ñu nekk am problème mag ñi jàkka ja dañuy dem pour décompresser comme ni koy wax ndax Seydina Ali karamallahu wajhu moom ak soxnaam Fatima dañu am problème Fatima daf ko xaw a sonal tuuti mu ne dem sa jàkka ja ñoom foofu la ñuy décompresser foofu la ñuy dindee seen stress dinañ julli dinañ jàng alxuraan ba nelaw ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ci Fatima nekk ana Ali mu nekk dafa génn ñu seen ñu ne mu nga sa jàkka ji ba génne sa jàkka ji mu ngay nelaw di ngi su seen jàkka dafa am solo boo fi duggee booy génn am na loo war a yëg moo tax léeg-léeg jàkka waruñu ko di tëj jamono bi nag moo ko laaj ndax am na responsable buy tëj ndax léeg-léeg ñeneen ñi jaar ci jël bagage ci nekk mais jàkka dañ ko war di bàyyi nit ñi bu ñu amee jafe-jafe fa nañuy régler seen problème dugg ci jàkka rek jàkkaarloog suñu borom ndax place su ñaan la place su jaamu yàlla man nga toog di jàng alxuraan ba say problème jeex man nga toog di zikar ba say problème dem waaw dafa am benn xadis bu Abu Saïd al-Xudri wax nee na jigéen ñi dañu ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne ko yaa rasulallah galabana alayka rijaalu faj'al lana yawman min nafsik ñu ne ko yow da ngay gis ne dañuy toog góor ñi di leen jàngal góor ñi gañe nañu dañu bëgg nga sàkkal ñu benn bés bu nga xamee ne da nga ciy jàngal yonente bi sàkkal leen benn bés ñuy jàng woon jàkk place jàngale la góor ñi war nañ ci jàng jigéen ñi war nañ ci jàng lan moo tax war ñoo tere jigéen ñi war ñoo tere xale yi ñuy dem sa jàkk ji gannaaw ba nga xamee ne ñu ngi leen di autoriser ñuy dem feneen fu nga xamee ne neexul subhanahu wa taala mooy xale bu ndaw buy dem si jàkk gis mag ñi xeet yu jaxasoo yi ñii weex ñii xonq ñii ñuul ñii mag ñii ndaw ñëpp jaxasoo nekk benn loolu dafay am benn influence bu muy def si moom xale bu màggee ci loolu dina xam ne adduna bi kat du man kenn dama war a bokk nit ñi di jaxasoo nit ñi loolu benn esprit solidaire day nekk ci boppam te loolu day màggate ay moom surtout nag bu nga xamee ne ku mel ni El Hadji Ali Mbengue dafa nekk ci buntu ba léeg-léeg mu yor ay chocolat wala ay bonbon di leen ko jox ñuy sawar pour dem si jàkka donc il faut ñu encourager xale yi pour ñuy dem si jàkka beneen bi bu dee jigéen ñi comme niñ ko waxee ak mbokkoo dina am seen biir ndax yéen quartier bi jigéenu koñ bi bu ñu ñëwee dajaloo te xamantewuñu woon ak xame dina am te am ndimbalante mënul am lu dul xame dafa am seen biir ndax xame boo xamee seen biir soppante am ñun ñëpp ñu ngi nekk fii nekk en ligne ay rang ay sàppe mais sàppe yi symbole sàppe yi dina ne dañ taxaw mu jub mbagg mbagg tànk mbagg non taxawa boobu ñu jub c'est les cœurs l'alignement des cœurs xol yi ñooy war a nekk benn donc loolu lépp jàkk daf koy def ci nit ñi ngoon bokk ñun ñëpp bokk jullit yi war nañ dund daal jàkk wala surtout nag suñu jàkk jullit war nañ ko dund la ku ci nekk mën nga ko dundal solo la nga ma ne xam nga am nay jamono ma nekk benn dëkk la ñu doon def pour dundal jàkk yi professeur ak étudiants yi ak xale yi nga xam ne ñu ngi terminal première bi demee noonu am nañ seen rak yu nekk troisième am na ñuy def seen deux dañu daan def ci genn man nga représenter sax ñu ne may ñu benn cours science naturelle
ñëw dëkkale nekk may ñu benn cours histoire géographie par semaine ñëw dëkkale nekk may ñu benn cours mat ba nga xam ne sa jàkk ja dañ ko daan organisé gis nga dafay sa jàkk ja dañ koy organisé bu ko defee dafay professeur espagnol mu ñëw benn dimanche benn heure wala ñaari heure mu dajale ci xale yi nga xam ne ñu ngi en classe d'examen dina am lu muy def ñoom tuuti gis nga loolu yaa ngi bay sa waar si jàkk parce que jàkk du questionné alxuraan rek alxuraan jàkk xam-xam yëpp mën na ko jàng bu ko defee tey professeur arabe bi même chose am na xale bu nekk terminal il est faible en arabe mën na leen dajale bay waaram ci wàllu woowu jaamu ko yàlla subhanahu wa taala bu fekkente ne nit ki nga xamee ne mu ngi fi moom bëgg na def te amul xam na ne njàngale bi am na matériel yu muy laaj mu génn ca poosam muy contribution te loolu jàkk moo ko mën a def ndax jàkk mooy dajale julli ji 5 fois par jour 5 fois gisuma fenn fu ñu mën a dajale julli 5 fois par jour te foofu échange dina am di nga xam ñi feebar di nga xam problème sociaux yi ba nga xamee ne benn comité mën na nekk bu nga xamee ne commission sociale mooy régler problème gox boobu moo tax bañu ma ko maa ngi encouragé gouvernement bi bàjjenu gox yi baax na chef de quartier yi baax na ñu utal leen salaire d'accord naa ci waaye nag imam yi dañu war a njëkk a utal salaire c'est des éducateurs parce que rôle ba ñuy def sa jàkka ya ak sa quartier ba vraiment xeet moom benn rôle mais am na solo bu nga xamee ne ñooy jubal ci xeet ñooy dindi xeet bu dee imam la bu nga xamee ne nag mu ngay liggéey doy loo na ko mën na baax na waaye dama ne imam yi war nañu utal salaire comme ni ñu utalee salaire ñeneen ndax rôle ba muy joué waaw bu ko defee maçon bi li mu man mooy ngeen liggéey mu ñëw joxe doole benn dimanche jaaykat bi borom boutique bi li mu man mooy mu jël ca alalam asu ñëw joxe ko ki nga xam ne jàngoo xamul dara mën na ñëw bu ñuy liggéey mu mënee ba mu jàpp di joxe ay mool wala di joxe ndox bu ko defee xale bi nekk seconde mën na jàppale rakkam bi nekk troisième wala rakkam yi nekk troisième dajale xale bu nekk ñu jox la ñeenti élèves ci sa gox nga dimbali leen di wacc illa activité yooyu buñ ko doon def si jàkk xale yi dinañ ñëw jàkk dinañ fréquence jàkk yi buñ ko defee xale yi fan la ñuy nekk fan la ñuy nekk maîtrise fu ñu nekk ñu ngi wéy ci seen bopp di def naka suñu noonu moo tax dafa jaar jamono bi ñuy toll ñu delluwaat gannaaw xoolaat ñu nekk benn say xoolaat ni ñuy éduquer suñu jeunesse bi ni ñuy sauver génération yi ñu wala dañ leen mel ni ku leen bàyyi dañu leen occupé occupation bi comme jigéen ñi mën nañu occupé fii mais boo demee ci yenn liggéey yi jàkka yi day am sax foo xam ne day am genre jardin d'enfant xale yi fa ñu ñëw di foofu noonu ne sa kër sama doom day mu ëppale sa jàkka ji sa xel dal mais di nga xool 8 heures nga xëy ba midi mënoo assurer sa njaboot muy place nanga donc nañu bàyyi xel problème yi am nii yëpp ci société bi loolu rek la ñàkk organisation te man gisuma lu ëpp doole jàkk pour mën a organiser loolu gis nga mbokk jullit ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali biir jàkka bu ñu nee innal masaajida lillah néegu yàlla la mooy bu julli ba tey ñun ñëpp ñu moom jàkka ñun ñëw julli waaye nag jàkka dañ koy administrer jàkka duñ bàyyi woon rek ku nekk ne ñoo ci yem déedéet buñ ko defee musiba parce que am ñoo xam ne dinañ ñëw jël ci lu ñu moom jënd nañ ci rajo yi ñu jël ko jënd nañ ci ay opérateurs ñu jël ko donc il faut ñu administrer ko donc ngeen comprendre aussi ñi nga xamee ne ñu ngi ci buntu jàkka yi di ji mu organiser jàkka ngeen woyofal leen mbir mi bu ngeen woowee ñëw leen ndax am na ay masala yoo xamee ne danañ si ñëw ca kanam muy masala fiqh peut-être dinañ si ñëw ca kanam léeg-léeg nga gis ku ñëw lal fële waaye dina la tay toog bi nga xaw a masu xam nañ ci li nga wékku ba lal fële ca booru ndeyjoor bi waaye comme ñoom ñu ko organiser sàppe yi rek dañ leen ko yombalal jàppale leen ci ba ku ñu wax ñëwal fii rek nga ñëw foofu ci njëkk ndax i tamit
boo nee yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ne malaaka yi dañuy julli ci ñi nga xam ne ñu ngi booru ndeyjoor d'accord waaye ñëpp xam ne ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàppe commencé nañ ci digg ndax ba mu kàbbaree di julli benn saaba ñëw daf ko teg ci wetu ndeyjoor mu continuer di julli beneen saaba ñëw ñuy ñaar yonente bi yóbbu leen si côté droit de ñoom ñëpp dafa jël kenn ci teg ci wetu càmmoñ luñ ci gis bu kenn ñëwee toog droite kenn ñëw toog gauche donc ñuy équilibré sàpp bi nga gis ne sàpp boobu mu commencé si digg bi yëpp nag baax na yëpp ay riwaayaat yu nga xamee ne accepté nañu muy def beneen point bu nga xamee ne ñàkkul danañ ci ñëw ca kanam ci wàllu sàpp yi ci jàkka yi ba léegi mooy ñëw di julli si tahiyatul masjid ñun xam nañ léeg-léeg ñu laaj ma ko ne ma lu tax ñenn ñi imam ñëwee ñuy julli tahiyatul masjid yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax boo ñëwee si jàkk boo laa toog na nga julli ñaari rakk nga nuyu borom jàkk d'accord nañ ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na période bi mu wax ne bu leen ci julli imam bu ñëwee toog bu leen julli déglu leen xutba bi diggante tàkkusaan ba timis diggante timis am na fu fay tere am na place yu muy tere julli doon sujet mais benn parenthèse la bu ñuy ubbi rek gis nga ndigal boo buggee def tahiyatul masjid man li ma lay conseil mooy teel a ñëw si jàkk ci avant imam pour daw yenn coow yi ci borom xam-xam yi parce que yenn borom xam-xam yi nee nañ imam buy xutba nga ñëw di julli amuloo juma booy wax la xaw wax nga wax caaxaan gis nga te am na fu wér fuñ ko teg yow na ne yonente bi moo ne bu ma ñëwee naa julli ñaar raat ndax am na benn waay bu nga xamee ne ñëw na mu ne ko jógal julli ñaar raat muy Sulayka al-Qatafari bi nga xamee ne benn yalwaankat la woon bu nga xamee ne feminin bu ñu ñëwee si jàkk ji dañ koy wër pour sarax keroog dafa tardé ñi ko doon seet gis ñu ko am na borom xam-xam yu ne looloo tax yonent bi ne ko jógal julli ñaari rakk pour ñaka doon seet xam ne ñëw na mais yonent bi ñu ne koy jógal julli ñaari rakk yonent bi dafa taxaw xutba bi dafa arrêté parce que dafa ne ko julli ñaari rakk da nga woyofal nga gàttal ko mu gaaw mais dafa taxaw parce que bu doon wax muy julli day mel ni moom du am juma ci benn royal gis nga moom mu ngi koy permettre mu julli ñaari rakk mais gis nañ ne am na beneen jamono keneen ñëw di julli di jéggal nit ñi mu nekk toogal wax ko jógal julli da nga toogal ngoon ko comme yow da nga opté ni bu ma ñëwee si jàkk yi damay julli ñaar la kenn du la ko tere waaw araayta alladi yanhaa abdan idaa sallaa kenn du la ko tere waaye ndigal pour éviter coow borom xam-xam yooyu mais teel la ñëw rek nga julli si ñaar la ndax Seydina Ali nit dafa ñëw ne ko mais xoolal kii di julli te waxtu bi yonent bi tere na ko mu ne ko lan araayta alladi yanhaa abdan idaa sallaa araayta ki nga xamee ni mu gis jaar bi julli nga koy tere responsable du ko jël man tamit kuy julli ma nga tere julli si ñaar rakk amul benn problème waaye pour ngeen xam ne lii mooy ab riwaayaat yi moo ci am kuy julli bàyyi leen ko muy julli mu àggali julli waaye mu gaawal kay moo gën ku ñëw zikar toog nañ ko respecté kii wam mbiram yooyu ay masala fiqh la yu nga xamee ne danañ si ñëwaat incha allah bu ko yàlla dogal nasalullah an yaj'alna insanan li dinihi wa hudaman li buyutihi wa an istamalna fi taatihi waj'alna hudatan muhtadina la dalina wala mudallin allahumma ij'al masajidana maftuhatan daiman lirruku'i was-sujud tataqarrabu fihi ilayka ya rabbal alamin wa na'malu على ما أمرتنا من الأموال والقلوب طاعة أن ننال ما وعدنا به في اليوم الموعود نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا للقيام بأدواتنا في إحياء المساجد وإعمارها وأن يجعل مساجدنا على الوجه الذي يرضى به عنا إنه ولي ذلك والقادر عليه ونسأل أن يوفقنا بما يحب وما يرضى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم كما جمعتنا في هذا المجلس المبارك نسألك أن تجمعنا في جنة النعيم وأن ترزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم وأن تجعلنا إخوانا على سرر متقابلين
على سرر المتقابلين اللهم فرج هم المهمومين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا اجمعين وكن لنا ولا تكن علينا يا قوي يا معين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره من دار عظيم اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يوم السلام تبارك وتعالى يا ذا الجلال والاكرام اللهم سلمني وسلم البلاد والروال بجميع قدرات الظلمانيه وجنبنا كل مكروه وكل كافر وأننا كل رفقة وسودة وادفع عنا كل بلية وآفة بحق اسمك السلام يا سلام يا لطيف يا دافع يا مغني لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إلهي جودك دلني عليك وإحسانك قربني إليك أشكو إليك ما لا يخفى عليك وأسألك ما لا يعصر عليك إن قطع رجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك وانسدت الطرق إلا إليك يا الله يا الله يا الله يا سميع يا سميع يا سميع يا مغيث يا مغيث يا مغيث أغثنا يا قريب يا قريب يا قريب يا مجيب يا مجيب يا مجيب أجب دعانا يا غياث المستغيثين ويا مفرج المكروبين فرج قلوبنا وارزق عنا كل سوء وبلاء يا رب العالمين يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره مقدار عظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. procureur bu Thiès mu daal di àddu kon jëmale ko ci faatu bakkan doomu Belgique bi lee di José Tielemans ñu doon ko woowee kon Ami El Hadji Abdoulaye Ba daal di xam ne ni li tax mu génn bokk na ci débat bu bari bi muy dégg fan yi ñeel ba tey wàll wi El Hadji Abdoulaye Ba ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi daal di fësal élément yi nga xamante ne moom moo tukkee kon ci enquête bi ñoo andi ceeg moom. bi mu ñu wonee fan la ko suul bu ñu fa demee sulli ko ba gis ndaw si nii mu tëddee ñu woo ki nga xam ni mooy la ñuy wax médecin légiste ñooñu dañoo seen xel dafa màcc jëm ci wàllu nit ku gaañu ñu xool lan moo ko rey ñu yóbbu ko fa ba mu defee liggéeyam mu ne li ko rey li mu wone dafa ni hématome frontal sous-dural hématome frontal sous-dural maanaam si jëbi bopp bi ci biir moo toj arc deuxième arc troisième arc quatrième arc et cinquième arc du côté gauche boobu tamit dafa toj maanaam faar bi yépp moo toj. diwaanu Thiès la ñuy des ba tey ak procureur bi daal dina itam addu jëmale ko ci lan moo tukkee ci autopsie bi ñu ond ci ba tey ak moom. section recette woo ko enquête ko ci biir mu doog a nangu ni que moom moo ko rey mais dafa ne ni mu ko reyee mbëkk rek la ko mbëkk ci bopp mu dee ndax ndaw si daf ko woone ko ndax gisoo sama caabi coffre-fort mu ne ko gisuma ko. te coffre bi ndaw si denc xaalisam ndaw si denc ay biens immobiliers kayitu teeram yépp ci ndaw si ci la koy denc waa ji nag mer gis ci boppam mu ne ndaw si daf ko dóor kuur boobu moo tax mu mer moom tam mu mbëgg ko ndaw si da ko wax ni ko yow da nga réew yow da ngay fen yow sa wax jubul waa ji nee na mu mer en tant que jëkkëram ci la ko mbëgg mu doog a nangu ni que moom moo ko rey. comme ni mu ko waxee bari woon na moo suur débat ak ku ci nekk loo doon wax ci lan moo faat bakkanu soxna Sile. en tout cas c'est lâche jëf ji moom dafa bon dafa ñaaw déjà jabar kenn du ko rey jigéen kenn du ko rey boole ci étranger la au moins xoolal fi histoire bi commencé mooy ndaw si waa ji ouvrier mi la woon maçon la woon bi mu soog a ñëw Sénégal ba jënd kër ci bi mu koy tabaxal la ñu bëggantee ba mu takk ko donc mënoon na am ak moom mujjantal bu rafet bu bokkut ak bi gàcce la itam ci vraiment deru Sénégal surtout politique am ci wàllu bitim réew mais
ñu ngi saluer aussi courage bi nga xam ni ak leeral bi nga xam ne procureur def na ko gis nga yu mel nii dafa am solo dañ ko war di yaatal parce que mënoon na nekk tey bari na ay problèmes yu mel nii te lu ci journaliste yi fërul jox ko nit ñi du leer comme nii alors procureur bi am sañ-sañ bu génn joxe ay exemple yu leer ci ni ñu ko reyee ak gan anam la ak waa ji nan la avoué fu ñu jaar ci wàllu enquête bi dafay tiital sax ñeneen samba booy yi nga xam ni yu mel nii nekkoon na ci seen xel donc man sortie procureur bi man lu may rafetlu la c'est important parce que mooy mottali information yi nga xam ñëpp soxla woon nañu ko